asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni bés bu nekk yaa ngi may bàyyi xel ci Ken Bougoul TV foo mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñëwaat nañu ngir xam-xam ñëwaat nañu ngir xel mu sell ñëwaat nañu ngir gëstu ak jàngat yoo xam ni njëriñ rek lay jural askan wi di ko seq nag ak ki nga xam ni kenn dootu ko présenté Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ki nga xam ni dootul leen ni kenn lépp ñëpp ki nga xam ni li mu réussir ci at mi def ko ci ay résultats ci jàppandalu suñu borom ak âge bi mu amee bari na mag mu dund téeméeri at te réussirul genn wàll gi kon daal gàcce ngalaama Ken Bougoul ki nga xam ni mérito na l'homme de l'année ndax ñett ñii kat ku ñu sant gërëm la jàmbaar pur nga sa wayjur sa sëriñ di sa kilifa ak it askan wi te xam ngeen ni ñett ñii ñëpp kenn ku ci nekk ba cëg sant nga gërëm ñaan jëme ko ci Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum kon daal jox naa la ñett yu nga xam ni nattukaay la ci ku ci nekk xam yow a kan xaayaan nag ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi tey nag dañu fas yéene dugg ci àll bi xool gàncax yi tànn ci ñaar yu nga xam ni Ken Bougoul dinañu wax seeni njëriñ la ko dale ca reen ba ba ca doom ba kon nag bu ngeen ñi toppee daañ ko yaatal léegi ci kanam jërëjëf sëriñ bi dafa mel ni àll bi moom miin nga ko lool dangay mel ni rek ku nekk ci sa biir kër waaye tey dinañu tànn ñaari garab nga wax ñu seeni njariñ kon nag laata may ñëw ci garab gi nga dendal maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi garab gi may njëkk a jël mooy garabu peex yan njariñ nga ñu mën a génneel ci garab gii di peex. waaw xam nga peex moom am na ñuy wax peex am na ñu koy wax peex. mais wolof yi en général toujours laa lay wax ne la bokkuñu ndax wolofu jolof-jolof ak wolofu feneen ak feneen dafa am différence waaye peex garab la ci garab yi yoo xam ne njariñam bari na lool boo demee ci wàllu xob bi am na njariñ soo koy utiliser su boobaa du xob bi kese ngay jëfandikoo faw nga jëli xobu peex xobu guy xobu rand ñoom ñett ngay composé bu dee ñi nga xam dañoo am feebaru hépatique daf ci am pouvoir moo xam xeetu hépatique bu mu mën a nekk nag waaye su boobaa doo ko jëfandikoo comme sunguf xob bi ngay récupéré weer ci ker ba mu wow nga saaf ko ba mu ñuul mu nekk sunguf boobaa na nga jël inaa sabab naal maa sabba suma sax xanal arda sangam ak sangam kooku yàlla dogal ci kattanam fu mu fekk xeetu hépatique sàkk ci pexe bu dee côté wàllu xas bi moom it amaan na pouvoir mais bu côté xeex nag la ëppee doole bi ci ëpp doole mooy su fekkee am nga yàpp dëju àllarba boobaa peex ngay jëli benteñe ray doon boo mën a am baax na ak renu njàndam ñoom ñeenti soo leen jëfandikoo ci bu dee ci wàllu xeex kenn ëpp ko ci pouvoir bu dee benteñe bi daalu xale nga koy jëli jee boo ko amee baax na bu dee peex bi yàpp àllarba nga koy jënd jee muy aji ko làqu bu dee njàndam bi sàngam ak sàngam nga koy jënd jee boole ko pont benn puso benn lamset benn mu nekk ñeent yi jam bu xajuñ ci gor bu dee wàllu ñef noonu rek il est meilleur waaye tamit amaan na beneen côté ci wàllu ubbi muy xas bi soo koy jëfandikoo ci wàllu ubbi xasum xël ngay uti ut xubu xël ub renu xël boole ko xasam peex mi teg ci mais ñoom ñeent ñëpp meewu bëy nga leen di jënd jee bëy alalu jinne la soo baa meew bi ngay dem composé ji boole ko sungufu or sungufu urus sungufu xaalis ak sungufu weñ bu ñuul ndab yooyu bu dee ñu soxla wàllu pouvoir pour yëkkatiku daf ci am pouvoir mais ba tey am na ñu koy jëfandikoo beneen façon nag muy xas bi ba tey bu dee àddina góor ñi nga xam dañoo yor métitu biir bu të yaa xam ñuy wax biiru tañ yaa xam ñu ne dafa lekk lu mu xamut soobaa mën nga jëfandikoo ba tey xas bi boole ko reenu digoor mais su boobaa reenu digoor bi doo jël bant bi xoos bi ngay jël utiliser boole ko ak meewu béy kooku même bu nit lekkoon sax nopp ban na def na 80 ans 10 000 mënu ci dara yàlla rek ci mën dara waaye du nit fu mu jaar génn
kon peex bari na njariñ bu dee ren bi tamit amaan na njariñ ci beneen côté surtout jigéen ju taxaw njaboote ko wala xale bi nga xam ne dox da cee yéex sooba mën nga composé renu peex renu rat wa shafaati shafa faaw dox jóg ci kàttanu suma borom di caaxaan baaxul kenn du xam ne wax lépp bu dee tamit jigéen bi nga xam ne dafa taxaw am na ci njariñ mais sooy jënd ji ren bi njurit nga koy jënd jee maanaam li bu bëy xasee wasin ba noppi mbabal bi moom ngay dik feere ji peex bi moom koy jënd jee soo amee mbootu baax na soo baa renu peex bi ngay uti renu new ak renu saxaar ñoom ñeent ñi mënuñu ko composé yaa xam nag sangat lay nekk yaa xam ruy nga koy booleeg yaa xam loo koy booleeg kooku moom sama domaine doomi nit waaye ci kàttanu suma borom bu dee jigéen ñu taxaw dong yàlla dégg nga ko ci pouvoir boobu waaye renam amul pouvoir ci wàllu ubbi waaye am na pouvoir tamit ci denc mooy bi ma la waxoon sànq ne ñi nga xam ne wóoluwul seeni soxna bu njëkk mag ñi dañ ko daan def ci pingu teen rek mais bant bi dañ daan utiliser mais bu dee bi jublu penku bi am na ci pouvoir mais bu dee denc bi ngay utiliser doo jël bant bi jublu penku bi jublu sow ngay uti yaa xam nag bés ak waxtu ak heure soo ko xasee xooj ci siwo wala ci butéel raxasee ko sa kanam xasee seq ak soxna dem sa yoon keneen mënu laa wut sa ginnaaw moo tax loo moomut ba fa. sëriñ bi loolu moom mbaa wóor na ndax teqali koo mën na am moo xam passé la moo xam faatu la su boobaa nag nu soxna si di def. mais dafay toj xam nga en général mus naa ko wax sama benn mag bu baax ndeysaan mu ne ma dafa nopp soxna bi ba amul ci ngor mu ne ma dama bëgg nga dimbale ma ci ba bu ma dee sax bu ko kenn doon wala yaasu billah ma ne ko mais sëriñ bi nobel yi amatul léegi moom kay loo mën a def tamit sañ ngaa protéger sa alal waaye boo xasee dugg bàmmeel moom yàqu na ndax ki dem moom dem na te doon na nag fi leen ko fekk waaye nit sañ naa protéger sa alalam kon peex njariñam mën na dem ci wàllu côté jigéen bu taxaw mën na dem ci côté wàllu aar mën na taxaw ci côté wàllu ubbi mën na dem ci wàllu ñu am jafe-jafe bu métti biir ak bu mu mën a nekk mën na ci sàkk fexe. jërëjëf kon nag dégg nañu leeral yooyu nga xam ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy def na ko waaye ma am lu ma jaaxal ci garab gi ndax ci noor la ñu nekk garab yu bëri dañu wow koŋ waaye moom dafa bokk ci garab yi naat lu waral loolu. waaw xam nga dafa am garab yoo xam ne en général mooy la ma la waxoon ca émission yu wees si ginnaaw nee na ñoom bu ndox xasee wàcc dañuy tumuranke ndax li ñu jot ci poids doy leen sëkk moo tax bu nawet xasee jeex ñoom te dañuy ëpp pouvoir pour mën a jóg peex mi si la bokk show bi ma doon wax sànq si la bokk rat si la bokk ak sàngam ak sàngam ak sàngam dafa am garab yoo xam ne ndoxu taw man la leen a jox poids mais waruñu cee jël lu bari bu ñu xasee jël lu bari dañuy indisposé moo tax en général bu ndoxu taw sonale leen da ngay xob yëpp dee mais bu nawet xasee jaale rek nga gis jugat parce que ñoom noonu la ñu dundee waaye peex bokk na ci garab yi nga xam ne moom noor ak nawet dafay fonctionné. jërëjëf mais sëriñ bi ndax peex dina am doom. peex du ba am doom dina am tobb dina am xas dina am ren bu dee yi mag dem ba mag ñooy am doom yu ndaw waaye yooyu en général bëriwuñu njëriñ bi ci am njëriñ mooy bànqaas bi ngay fekk golo wàcc ci dara maanaam génn ci ginnaaw kër soo baa boobu mën ko récupérer boole ko bi ngay am ci Dakar bi am na cuuraay yoo koy boole bu dee alal dong il est meilleur ci kàttanu suma borom nag toujours ma wax leen ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla suma borom la nekk bés dafay ñëw damay échoué waxtu dafay ñëw damay échoué waaye guddi yi ak at yi faaw ma teg ndawal munuñ ci dara dem leen ba Inde ba Grèce laa leen waxoon tey laa ci gën a taxaw 10 minutes yi nit munu ci dara yàlla rek ci mën na waaye du nit xaayaan ku dégg séeréer nag. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre Mourchid TV la chaîne des valeurs yéen a ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum yow mi bëgg a janook moom nag kenn bëggul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye numéro téléphone yooyu ngay seen ci suuf écran bi boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam yu xarañ lool nga xam ni say bëgg-bëgg rek moo leen fa tax a toog ngir teg la ci yoon yow mi nga xam ni nag da ngaa sori lool yaa ngi Bakel yaa ngi Kédougou yaa ngi Casamance Tamba wala ci yeneen gox yu gën a sori bul jaaxle kenn bëggul nee na wooteel rek ci numéro yi di nga jot ay ndaw sa aajo mën na faju ca saasa ak itam yow mi nga xam ni da nga am malade bu sonn lool te mënul yenn déplacement yi
kenn bëggul nee na yow itam bul jaaxle foo mën a nekk ci réew mi mbaa ci bitim réew numéro urgence boobu ngay seen boo ci wootee sa jaaxle daal di jeex jërëjëf. kon nag sëriñ bi dégg nañu leeral yooyu nga xam ni def nga ko ci garab googu di peex waaye dafa am beneen garab boo dendal ma bëgg nga ñëw ci muy li ñuy wax déemu bukki lan mooy njëriñu siddéem googu. waaw xam nga siddéemu bukki xobam dafa xaw a niroog xobu dute mais bokkuñu ay façon mais doomam njariñ gi bariwul mais ren bi mooy c'est très importance voilà parce que bu dee xale boo xam ne dafay tuur ndox mën nga utiliser ren bi boole ko suufu janj bu dee mag la doo utiliser suufu janj bi sumbulu ngay uti ji mooy mboq mun gar ba nopp sunguf bi moom ngay jël boole ko mbar boofu ak sangam même bu dee jigéen bu dul yëg bànneex faaw 4 appi dem ci kàttanu sama borom moom ren bi mais bu dee wàllu xob bi am na njariñ ci côté bët yu xasan mais su boobaa toturu saab-saab ngay uti ji ak noomuru jar loo xam loo koy boole ak moom dem ut doom bi nga xam dafay jógee ci këtti jantaabal doom bu ndaw bi ci biir boo amee juróom-ñaari doom rek doy ci biir doy na nabi bi da nga koy togg di ko sëlmoo ba ñi nga xam ne seen bët dafa lëndëm laa wax wala muy xasan daf ci gaaw sàkk pexe waaye waxuma ko gisul nag ndax ay wax day leer bu dee même ñi nga xam dañoo am per bu xoosu ci biir bu xoosu bi soobaa doo jël ren bi xasum senci ngay uti ji waaw xasum senci bi ngay uti ji ak doom bi jógee waat ci këtti jantaabal bi fa nasaratan fii nu joo bi ñëw sponsorisé ko moo tax wax il faut dafa war di leer gàncax du fen nit mooy fen boo ci jaaree fi nga war a jaar loo ci soxla yàlla defal la ko ci kaw boo ci amee ndigal xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag dégg nañu leeral yi sëriñ bi waaye ndax li ko wuutale ak siddéem bi ñu gën a miin bari na. non bokkuñu sax bokkuñu kële champion la siddéem bële bokku na siddéem yi sax xamoo siddéem bële lim tënk moo bari siddéem bu cosaan bi nit ñi xam doomam dafay dox ci wàllu asma soo ko soxlaa wàllu asma mu xamoo wax naa ko waxati ko di nga ñi asma sonal te ñoo xam fi ñu ciy jaar composé doomu ngir ak doomu siddéem rek nga xool leen ak pëndax bi jógee ci buy yaa xam noo koy def nag yaa xam da nga koy saaf yaa xam da nga koy takk ay buus fu mu fekk asma sàkk ci fexe ci kàttanu sama borom parce que asma wax naa leen du feebar li ngay def moom ngay takk te du waxati moo tax siddéem bu bukki ak siddéem bi yaa beaucoup de différence ndax bu dee siddéem ba la xobam lan moo tax bu sangee aji làq ba noppi dëbb xob yi sànni ci nopp géew xaayaan ku dégg séeréer sàngam ak sàngam a tax moo tax noonu la mën a protéger bu dee wàllu alal bële da ci amaat pouvoir moom it mais ci kaw yaa xam siddéem bi sax ci kaw janj bi sax ci kaw xorondom yaa xam bi sax ci kaw tali siddéem yëpp dafa bëri façon mais ku nekk ak li nga koy jëndigee mais garab cër la bu yàlla jox nit xayaan ko dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi yegsi nañu sax fi nga xam ni foofu la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi ma bëgg leen a nag dig daje ci émission bii di ñëw kenn bëggul dina def ay leeral ci lakk yi nga xam ni dafay wéy di sonal suñu réew gis ngeen ni port autonome bu Dakar lakk na fi bu yàggul yenn nat ci suñu bërëb yi nga xam ni pétrole dafa feeñ itam mi ngi lakk gu yàgg a yàgg te xam ngeen ni bariwul lu ñu jëlal benn weer wala ñaar te amuñu marché bu lakk ci sunu marché yi lu li mel nag jaaxal askan wi lool tax kenn bëggul ci émission bii di ñëw dina ci def leeral yu am solo jërëjëf sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw xanaa bàkk tey ñaan rek tey sargal ki ma amul ku dul moom mu di a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha gor la gar mi la sang la dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique kon nag yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik alalay bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.